moom tey tàng na lool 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 lool. bàyyi nit ñi ak seen jabar la. waay sama sëriñ waay. léegi nag. ñi bëgg a pénétrer. waaw bu ñu leen ci mën nañ ko booleeg Allahu akbar. ah bon. waaw loolu dara new ci mën ngaa dogee sa jabar. comme ñoo dogee sa café. waaw waaw am na ñoo xam ne café gi ndaw see lañ ko gën a. waaw wow café gi de ndaw see ma ko gënal. man yow laa gëm de yow de laa gëm. sëriñ ni lay mel waay ah. sëriñ non waay sama sëriñ waay. c'est te pénétrer. xaaral moo xool ay waa jële c'est mën ngaa dogee sa jabar. Bienvenue chez Orange. Veuillez ne pas quitter, votre correspondant est en communication. waaw ki kan lay jokkool ci koor gi. dalal ak jàmm ci Orange ki ngay woo mu ngi jokkoo ak keneen ndégg. baax na kan nga war a jokkool ba ma lay woo mënoo jël sa téléphone ah mës naa gis lu mel ni ah man nag. allo mon cœur. waaw ci la nekk. maa ngi nii namm naa la. maa ngi lay woo rek maa ngi fi may liggéey waaw wuy ma bu yeboo nga pare nag. parce que sama sëriñ wax na loo wax joo xam ni wax dëgg yàlla wax jooju moom gis naa sama bopp daal te xam naa ni moom lii mu wax nii looloo mën a nekk nee na mën nga dogee sa jabar. dogee sa jabar. loolu de la ma wax. wóor ba ngoon amoo dara looy dogee lu dul sa jabar. waaw mais tamit yow loolu dafa neex dogee sa jabar kay dafa neex bébé xaaral ma woon la. wóor ba ngoon taxoo dara di dogee sa jabar. xam nga xiif ak mar lu mu metti dëgg la dogee sa jabar moo ko gën a metti waaye tamit neex na xaaral ma woon la rek. li sëriñ bi wax déglul bu baax. bàyyi nit ñi ak seen. waaw bàyyi seen jabar. léegi nag ñi bëgg a pénétrer. ñi leen ci mën nañ ko booleeg Allahu akbar. yaa ngi dégg. waaw loolu maa ngi dégg kay. waaw kon kay jeex na li kay nee na mën nañu. café gi ndaw see lañ ko gën a. dégg nga man café gi ndax yaa ma ko gënal. li mu wax c'est simple clair na leer na naññ mën ngaa dogee sa jabar pareel nag ay ñoom nemmali ay ñoom mbëkkante yooyu yëpp tegal ma ko ci kaw lal bi maa ngi ñëw est-ce que dégg nga bu baax li ma la wax. dégg naa la. bu dee nag bëgg nga am sama ngërëm bu dee bëgg nga am sama ngërëm su ma wàccee jarul sax nga may jox café ba ni naan yaa ngi dégg ñëwal rek xaaral ma ñëw dogee la. comme que sëriñ ñu ko wax kay man damay ànd ci li mu wax rek. mon cœur sama sëriñ man xam naa ni lépp lu mu wax ànd naa si parce que yëfi càggal rek lay wax li muy wax nii comprendre la ànd naa si parce que moom waxtaan bi muy waxtaan nii waxtaanu sexe la waxtaanu sexe nag comprendre te sëriñ ak taalibeem lu la sa sëriñ digal def ko nee na dogal sa jabar duma ci am lu may kii damay dogee sama jabar yow nag bu lee bëgg nga am sama ngërëm xaar ma ñëw dégg nga. maa ngi lay xaar waa. xoola ñoom mbëkkanteeg ñoom nemmaleeg yooyu noonu comprendre boo ma dóoree damay fay yooyu yow tegal ma ko foofu maa ngi ñëw. maa ngi lay xaar boo ñëwee di nga feeñu. waaw bébé waay waaye loolu neex na waay xoola bul fàtte bul am nga loo xam ne bul ko fàtte nag xam nga ma xam ginaar gi rek. waay lii la waay waaye gis nga xoola sëriñ bi xoola yàlla na fi yàgg te wér waay waay sëriñ bi non waaye nii la waay nii la non sama sëriñ bi di ko ñaanal rek saa su ma xëyee xoola pareel maa ngi ñëw dégg nga. waaw mon bébé merci beaucoup ciao. mais nag sëriñ bi nii lii laay wër si kii waay kii dama ko war di ñaanal waay te et puis li ma gën a neex ci moom waxtaanu sexe yi muy waxtaan moom dafa maîtriser sexe waaye kii na fi yàgg waay te et puis xoolal mu naan baatu pénétrer waaye pénétrer waaye sëñ bi moo xam lu neex
pénétrer xoolal rek sa lamsal ba mën ngaa dogee sa jabar oh xoola damay ñëw léegi dem dogee sama jabar sama sëriñ wax na déglu ma kenn fi mu toll nii leer na ma dafay nekkati naan mën ngaa dogee sa jabar ñu ne fi di wax waaye xoola ku mën a gëm ku mënu nga ba man moom damay dogee sama jabar ndaw sooy bu metti waaye nag dina neex waaye leer na lii leer na nañ kilifa bu waxee da ngay xam ni kilifa moo wax te sama sëriñ doon na koo xam ni moom daal fi ma ko teg moom sori na mën ngaa dogee sa jabar fi mu toll nii ku mën nag nga gëm ku mënul nga baax waaye bàyyi loo ñoog suñu sëriñ nañu bàyyi ak suñu sëriñ nañ bàyyi seen yi ñuy def mën ngaa dogee sa jabar dafa jar yenn yi ku nekk di ngenale di wax àdduna bi yëpp ku si nekk gàddu sa làmmiñ di wax lan la ku mën a dogee dog ku mënul nga baax ku mën a dogee sa jabar nga dogee ku mënul nga ba man marié moom damay dogee sama jabar te li sëriñ bi wax laay def waaw léegi nag ñi bëgg pénétrer ñu jëlee ci nit mën nañ ko boole salaaw ak waaw loolu dara new ci mën ngaa dogee sa jabar comme ni nga dogee sa café mais kii nit la yow nan ngay wooree ba ngoon ak koor ni mu mettee nga naan da ngay dogee sa jabar waaye mais sénégalais yi nag xanaa nag mais ñun ñoo ko def parce que ñi nga xam ne ñoo war a wax bu ñu génnul wax toog fa ñu toog ñi warul wax ñooy génn wax rek te boobaa ñi nga xam ne xamuñu dañ naan carrément kii wax moo xam nan ngay wooree ba ngoon dogee sa jabar naan mën nga ko jaaraale julli mën nga ko jaaraale sax boros julli loolu pour lan la xanaa loo bëgg jigéen ak loo bëgg sexe ak loo ko xiif sa jabar war nga mën a bàyyi ba ñu dog ba pare ba nga def say julli ba nga xam ni te des parce que yow dagan na la lew na la doom mais nga bëgg naan boo wooree ba ngoon même bu daganee sax lii mu wax nii bu daganee sax dafa rafetul ndaw sëy bu metti nag woor ba ngoon jot amoo looy dogee ñu ne la dogeel café wala tàndarma amoo looy dogee lu dul sa jabar mais nañ waxante dëgg kii dafa bëgg sexe trop waay jugee moom mosumaa gis fu mu waxtaane te waxewul waxi sexe bu jugee naan ay pénétrer rek yu kenn xamul yooyu noonu muy wax noonu sax xale yi di ko dégg sax xale yi di si jëlee am njàngat boo xam ne xam nga warul woon a am si diggante moom ak xale yi sax mais tamit nañ waxante dëgg rafetul yow sax boo génnee si image rek pénétrer ngay wax tëralal sa jabar feccal nii defal nii sa jabar et cetera affaire yi mel ni yow loolu rek nga xam mais yow sax xam-xam sori na de fa nga jàngee yéem na ma trop yéem na ma trop boo jugee rek di wax ñu tiimale la micro ngay wax rek buñ ne nii nga sëngam sa lex yi di mel ni banaana bu toj wax day rafet waay wax day rafet mën ngaa dogee sa jabar lan mooy ndey mën ngaa dogee sa jabar bu la neexee bañ a naan café bu la neexee